ma gis ci changement ak ci comportement dafa ni ci dëkk bo xamné dafa perte comme tuba di ko waxé la plus grande catastrophe maritime au monde tout daw aduna bi yépp ci Sénégal ba touti bi ñun ñu gëna enregistrer perte bu toll ni bi événement ba tay dañ ko waron gëna marqué avec une forte mobilisation muy tax nak ñoon ñi ñi ke faté wuñu lu fi nekkol fi amone té duñ ko mësa faté parce que waro ñu faté lolu am solo moy tax suba lu am lu melni du fi mësa amati té ñaanu yalla mu amati bo tax ñun association des naufrages di Joola ak orphelin di Joola dañu taxaw tém nan li du fi amati té doot fi amati parce que on en a assez souffert pendant 20 ans nga nek di dundu sans sa famille té nga xam ci ay anam ni jogé aduna dafa metti mëno am concentration bu ndaw sax pour sa aduna chaque fois bo togué sax la ngi ci sa mbokk té mu ngi leen jëlé fu ñu nek ba tax nak beaucoup ñu ñeneen tamit ñu subir la même chose parce que bu naré am ñun dañuy disparaître parce que lu am ba paré jéxagul suñu ko suñu xel la ñu nacc ba tay kon bu leen bu amaté ñu dañuy disparaître dañuy dé parce que dañuy ray nous ne sommes pas assez satisfaits de la mobilisation de la population. Satisfait. Je de forum parce que 20 ans après, madame la ministre, 26 septembre, et le ministre parce que faté nañu amana ñom mën nañu faté parce que luñ fa perte amol leen solo non. Parce que bo gisé ngay fecc di dool c'est parce que da nga faté mais man ñu fa dama ñak sama bu directement monsieur le ministre mako faté ma gëné tay damay jëpp julli ñaanal sama sama aji dem mais mo fecc tal di nek di fecc di yu ko di wax di rétal amana parce que man faté wu té lool dañ ko wala ñaaw motax nak ñu bëggoon gouvernement du Sénégal relever journée bu tay comme jour férié en hommage à nos 2000 victimes. Parce que tay ji bu ñu néré tay férié le 26 septembre ñu xamanteni fekké wuñ ko wala bu ay mouvement bu muy am fekké ñom ñu nek ay tout tank dañu mëna tok nan ah 26 septembre ñu nan férié kon lam waxé won ñom ñu ko fekké won mu nañ am jot expliquer leen bax bax expliquer leen lan mo am té lan mo tam am lan mo tam am c'est important pour ko suñu dafa nek manque de considération comme tubab ñu koy waxé muy manam jox ba nga jox nit cërëm nga daay moo tax moo ñu indil lii parce que bëtu nga xamante ne waroon na yeb 550 personnes nit am sañ-sañ yokk ko ba mu triplé lu mu war a yeb ba tax loolu am buñ koy def xamoon nañ ko lii mooy ci mucc mais ñu def ko parce que manque de considération la te nit ñi ñu ngi bàyyi loolu mu jàll parce que fàtte mais ça plus jamais ça waroon nekk slogan mais plus jamais ça dafa waroon nekk lu concret bu ñu gisee loo xam ne ci tey mën nañoo indil 26 septembre bin bëtu la Joola dañ koo war a dàkk lu mu gën a gaaw con Emile Badiane mi ngi ni il faut mu sulu ñëpp ñu ngi yuuxu di naan la réflexion du pont la réflexion du pont Emile Badiane mais ba tey gisuñu ak concret buy tax que ñoo ngi si lancer boobu noonu te population Casamance mu ngi toog di seetaan te bés bu di effondré wu ñu naan pourtant waaw yàggoon nañ koo wax yàggoon nañ koo wax mais toppuñu ko buñ ko toppee lii dañ koy réflexion mu gën a gaawee mun maa bañ a wax 26 septembre sans pourtant ma évoqué le pont Emile Badiane.